yasine major sala bige mbanga ye jey mbanga jey mbanga leklo jey mbanga nanale jey mbanga ye jey mbanga yasine manjay Fatima jey jalge ndaw bi moo nekkoon 8 ñaari mag yi gis nga leen day mel ne tiisine espèce de gant la da ko sol xam naa lam yi danoon tàng gant bi la sol jël bracelet yi teg ñaari mag yi benn bu nekk ci tànk la nekkoon léegi nag njara bi moom la boole teg bracelet yi gant ba li yóbbu ifam lii mooy kii yi nga xam ne moom lañ doon reyante ñu mu leen ndeysaan armée armée civil si moo nekk nii mën nga gis nga kii moom la ko wax mu ngi lii weñ la lii xeer la ñoo da yàgg ba jàppaloo waaw xam nga bu ñu ko togg nii bu fer bi ñor buy soppeeku fer day am mbalit loolu mooy naaw bi génn moo nekk nii mooy bàyyi effectivement mooy li naan précipité bi boo xoolee nag si bi maanaam was fer bàcc moo nekk nii waaw ak was si gam bi la mais dañ ko civilé ak singeen ak wanaar communication waaw dakut waaw bii mooy wanaar wanaar 21 sarkay suñ première réunion ak premier at bi ñu def exploration bi moo doon gaay ko wax bii deuxième bi moom bii fii lañ ko doon defee fi ñu toog noonu mën a def du wut sarkay kii xoolal ko jëriñ moom nañ waa RTS waaw fii mooy carrière bi ñu leen sullee li ñu fekk ci suuf nii la ñu meloon waaw xam nga lii lii moo original dañ ko photo waaw lii photo la moom dañ ko reproduire waaw lii moo original maanaam yeex yi nañ ko fekk mu tëddee waaw li taxoon bi ngay gas ñu bëgguñu ko jaxase voilà ndax bu ñëwee nii mu yeex yi demee ci la ñu xamee nit ki ba muy doon jëm bu détaché woon du mën a génne lii mën a génne effectivement voilà bu yéeme la liñ fi gas yëpp ci personne benn bii rek laa gis karaan bi bënn waaw buñ ci jot 32 dents yi benn bousé tout blanc karaan bi du flanc seen yax yi ni ngi lay gis nii dafa dëgër de comme yaxu fas lañ amee ñoom est-ce que nit ki jëm amul jëm lañu voilà xam nag nit ki bu fekkee yow yàpp ak meew rek ak sox mooy sa dund boo amee la yàlla joxe yenn dund yi te kàttan su ko nekk nag da koy faax lii nag dafa amoon mertoon nii sax dafa amoon moom daaw client yu jógoon allemand ñu nekkoon professeur kenn photo yi bii la doon lire bu ñu liiree bu muy tourné rek te moom kay dafa mel xam nga dafa miin xam nga kii moom daal dafa tëgg ci kaw rek ba jëm ci vitrine lépp àndoon moom lii dama ko jëndaan ni installé waat ko nii
yii nii ma doon ko jéem a collé. waaw ndeysaan dogal bi yàlla dogal am solo rek mooy gis nañ ko teg nañ ci alhamdulilah alhamdulilah yàlla lay fay daal sa mbir yàlla lay fay sa mbir ngayal lay tax chaque jour ñu ñëw bu ñëwee di liggéey fii après di delluwaat ki ko doon sanc première sanc bi moom lañ ma tuddee Abdou Diégay waaw mooy première sanc bi mu ko sancee nag nekk fi ab diir delluwaat fa mu bàyyeekoon ñombaatu dëkk bi effacé ku ñu wax njugu lool liggéey moom moo fi nekk moom la fi nekkatoon bi mu demee moom mu tuxu fi ñuy wax kër ba kërin yi waaye yàggu fa la ñëw beesalaat sanc bi waaw ñu dëkkaat dëkk boobu nag mooy continuer ba jamono ji ñuy wax léegi xeer yi moom lan ngeen ci xam ci wàllu xeer yi moom waaw li nga xam ne nii xam-xam bi mu ngi déparé ci Cheikh Anta Diop waaw ay ponkal la woon waaw moom bi fi nit ñi nekkee xamuñ xoon lan la ñii naan seet bu ruus ak lu nekk wax nañ ko wax boobu na wax bu siiw la ndax man ay kilifa ñëw nañ fii da bàyyee ko ci gox yu nekk dama ko laaj na ma ndax seet bu ruus la wala déet leen déedéet loolu wax bu seet bu ruus moom mooy lan moom seet bu ruus daal mooy maanaam ko am gàcce daal waaw léegi nag ma leen loolu da wax boo xam ne yàlla da ci def barke rek mu law sori waaye du lu dëgg du xam-xam waxi kasaawa kasaa la rek waaye site bi Cheikh Anta Diop moo ci gindi ñëpp biñ ko laajee moom bi muy ñëw ba xeese ko 500 mètres léegi na fii ay bàmmeel la cimetière la léegi nag biñ xooli ñoom maanaam ci jamono biñ demee 1956 Raymond Moni ñëw fii bu mu ñëwee fii Abdou Yacine Diégay moo yore woon dëkk bi Abdou Yacine Dié nag maanaam moom jarbaat la woon jamono boobu ci Abdou Diégay mais xam nga mag ñi dañ daan toppante léegi jamono boobu man sama papa gune la mais ñooñu ay baayam lañ ñu téyel ko léegi nag bu ñëwee maam ñoom ñu jox ko dëkk bi ki mag rek mooy jiitu waaw ñu si topp si waaw léegi nag bi Raymond Moni ñëwee Abdou Yacine na ko dalal ko sa néeg yow mën nga wax ak moom mu dalal ko néegam muy ñëw fii di def ay liggéeyam ba datu weer ak fukki fan ak juróom mu dellu France mu demee France 1956 biñ toogee ba 1975 76 ñu wax Dilmas ak Dekan waaw Dilmas mu ngi doon liggéey waaw mu ngoog ñoom ñooy deuxième feuille bi ñu ñëwee ñoom itam date 45 jours lañ fi def delluwaat dañ ko rob rek ñoom exploité mooy troisième feuille Dekan moom mu ngi gore léegi ñu continuer di liggéey fii man na mooy ànd ak ñoom di liggéey bi ñuy liggéey ba nga xam ne date 45 jours mu ngi jeex gis nga lii nii fii mooy bàmmeelu roi bi boo xoolee wërale yi nekk fii yëpp ci biir moom la tubaab di wax cercle ça fait 52 waaw par benn xeer 1102 la waaw boo koy compter par benn 1102 xeer ñoo nekk ci biir cour 1102 waaw junni ak téeméer bu tegal ñaar junni ak téeméer bu tegal waaw ñaar junni ak téeméer bu tegal ñaari xeer bu tegal ñaar 1102 waaw 1102 dégg nga léegi nag fii lañ mujjee biñ ko gasee ñu ngi ko jot 3 mètres profondeur 3 mètres waaw 3 mètres profondeur dañ ko jot biñ ko jotee biñ ci defee li ñuy def ba pare xam nga koor bi suñ ko jotee dañ ko topp cër par cër ba carcasse bi yëpp mat su ko defee mu def leen ruum photom def li muy def yëpp 7 élèves yi mu daan àndal chaque année ku nekk def sa liggéey ñu door a léegi nag mënuma lii pareeguma ci danaa dellu siwaat mais fu ne nii nan la ñuy def ba protéger ko ba ndox du dugg ci biir ma ne ko soo ma financé man mën naa ko protéger ba ndox du ci dugg li ma wax kii xam na ci dara dégg nga ñu financé ñu waxaale ba juboo ci prix mu financé ma
ma dem ak sumay bant def suma plan technique def ko comme saaru campement mu nekk ñaari weer ciment ndox bi di ko teggi waaw ma jël sàkk bi wërale suuf suñ génnewoon ci pax mi ma wërale ko ci gannaaw sàkk bi nga xam ne ndox mi wàccee si gannaaw fab këll da ngaa def ab këll waaw léegi affaire bi nekk ci boo ca déwén sa 700 wi ñoom ñu ñëwaat après bi ñu ñëw keroog dafa fekk ma yóbbu sama benn xale dëkk bu ñëw kat sëriñ jëlee moo fi jàng ñu woo ma téléphone ci guddi gi ma ne leen maa ngi ci voyage nag waaye suba incha allah dinaa ñëw mënuma waaw ñu ngi lay xaar ñu ñëw nañu waaye ñu ngi lay xaar léegi ba mu ñëwee ci ëllëg sa de lundi ñu ñëw départ par semaine lañ daan liggéey lundi mardi mercredi jeudi vendredi lundi ñu koy génn day recherche site yi ci zone bi dimanche dañuy dem Kaolack parce que moom xam na lu mooy consommé te Kaolack la ko mën a amee Kaolack la koy amee te li muy consommé bëggut ko de consommé ci biti nit ñi xam naa moom du tux sax da koy def mais du tux dara mu wàcc ñu fi si kër ga jox di cër nit ñi voilà léegi ñu continuer ci loolu bi mu ñëwee ñu découvrir affaire bi kaste ko amale ko mu dem Dakar mu ngi IFAN am na tamit monument ci musée des civilisations noires fi mu toll ci buntu ba ñii ñu ko wërale ñi samp nañ ko fa gis nga ñëw loolu bañ ko faa samp ñëw nañ fii bi ñëwee fi mën a ko xeer yi dañ ko recensé mu ngi ci document bi boo ci jëlee benn mën nga am problème directeur bokku mu ne ma loolu kay gay xam nga ko waaye may xam naa ko léegi li ma bëgg mooy ñu trouvé ci àll bi ñu xool site boo xam ne nii bokk ci recensement ñu ut foofu noonu lañ mujj def ñu wër tourné am dal di yóbbu foofu comme que ñoom dañoo bëgg lu ñu mandargaal foofu rek kon fii nga xam ne moom la ñu recensé buñ ko laal kenn du ko amul droit sax laal ko bu amul autorisation moom mën soo ko laalee da ngay am problème site classé la dañuy wax site classé ma ne ko loolu nañ ko doxalee ne mënu ma wax baax na nañ def noonu ñi far continuer wër ba am mu yóbbu tomb droit bi fële moo doon tànk yi fii mooy boobu moom li ñu fekk ci moom flèche yi ko rey moom lañ fekk si jëmm mais à part loolu ñaari ndaal lañ fekk côté bële ci diggante ñaari cercle fii 3 poteries mooy kii yu ndaw yi ñoo naan ñaq yu ndaw femme bi moo nekkoon lii mooy bàmmeelam moom fekkoon nañ ci moom benn njaraf yi ak tànk bi amoon na njara amoon na takk amoon na jaari nopp amoon na benn bracelet mag moom loolu lañ fekk ci moom kilifa woon jamono léegi nag li tubaab di wax géré ji nga fa juubu ñax bële loolu mooy timilis timilis boo ko déggee mooy tomb bu amul xeer mais bàmmeel la mar loolu fii sama fa ma jógee Bawol loolu mar lañ koy wax ngoog léegi nag loolu ni ñu recensé xeer yi nii dañ ko recensé mooy nombre boobu la am 52 timilis waaw moo fi nekk 52 waaw moo fi nekk si am nañu nekk biir site bi am nañu nekk ci gannaaw comme noonu la demee léegi nag des itinéraires yi fi nekkoon doon liggéey lii boo xoolee lii da nga xam ne borom kattan moo ko mën kattan xam-xam technique ñett yi ñoo fi daje mu mën a sotti léegi nag ñoom gis nga garab yu mag yee ca gannaaw booy xool moom site bi 1 kilomètre 100 foofu lu montagne xeer bi lañ ko doon dem mesure di taaye di ko yett di ko transport pour mu ñëw fii transport bi ci biir période nawet lay doon moment bi yàlla ji taw balaa sebeti si la ñuy transport yi profité transport li ñuy transport mu ñëw dégg mais comme li ma la wax noonu kattan xam-xam technique ñooy daje waaw ñett yooyu lañ ko doon jëfandikoo pour mu mën a ñëw fii xeer yi volcan la ci moment boobu ci lañ doon togg di si xam fer pour mën ci liggéey arme li ñuy wax la métallurgie voilà tubaab bu ñu demee fële dana la woon benn matière bu ci bokk dégg nga site bi nii ci 10e site bi diggante moom si ñoom ñaar 3 kilomètres la ñu ci côté Ngaye foofu boo demee am na
foo xam ne nii boo demee da nga gis ak ñoom fourneau lañu moom amuñu machine fourneau muy saaru comme lu demee ne samburaay ngay pompe defal ko benn ba léegi sax am na tëgg yoo xamante ni voilà dëgg cosaan boo demee ba léegi ñu ko am ab der la ñuy jël voilà wulli ko ba mu ñaw ko waaw yow xam nga li ma wax bu boobaa boo ko bësee air bi ci génn waaw mooy moo ëpp ngelaw safara bu boobaa tàngaay bi dina toll bu 1000 degré nga waaw loolu nag léegi si lañ doon togg waaw fer bi waaw di si liggéey saaru arme yi ñu bëgg waaw ñoom seen arme li ci ëppoon waaw mooy kub waaw koto waaw flees xëy waaw waaw dégg nga waaw yooyu moo ci ëppoon waaw à part loolu petit pistolet yi waaw comme saaru arme yooyu waaw daan nañ ko liggéey waaw ndax gëree bi waaw bi ñu ko gasee ba jot ko bi ñu ko gas waaw dañ gas 1 mètre waaw jotuñu ko waaw ñu tegaat appareil bi waaw mu xam fu mu ñu jox waaw ñu nattaat foofu teg waaw gas waaw bi ñu gasee 1 mètre 50 waaw si lañ ko jot ndeysaan moom dañ ko fekk ci côté droite bi waaw ñu ngi ko fi tegalee juróomi paaga waaw yoo xam ne boo ko doon natt tey mu toll nii guddaay waaw dégg nga ci dënn bi waaw ñu ngi ko ci traversé coupe bi waaw xam naa loolu bi ñu ko reyee lañ ko def mandarga yooyu waaw comme boo demoon jàmbaar dëgg la woon ci xare ba moo doon gëree moo garde corps bi ndeysaan waaw côté gauche bi nii waaw saaru pistolet yi foofu la tëdd waaw ci wetam waaw noonu lañ ko mandargaale woon est-ce que waaw yéen mais biñ ko découvrir ñu ko yóbbu ifan ndeysaan waaw loolu baax na fii daal lu fi loo xam ne bàyyi nañ ko mu ngi ci biir musée bi nii waaw buñ paree ñu xool ko waaw leneen li si def waaw mu nga fële waaye li ma la wax nii waaw ñoom seen yëngu-yëngu séeréer pël ñoo fi nekkoon seen yëngu-yëngu waaw napp la sàmm waaw waaw dégg nga waaw boo xoolee fii ci biir cour bi nii waaw 51 cercle moo fi nekk boo jógee taxaw di nga seen benn côté bii waaw boobu mooy 2 bi waaw mottali ko 52 waaw moom mooy 52 waaw léegi li tax ñu def ko noonu waaw naroon nañ ko ñoddi sax moom mur bi dem foofu man maa leen ne loolu boo ko xoolee amut importance waaw day yaatal kii bi importance bi bëriwul léegi nañ nu ma leen waxoon sax bu ñu ko nangu woon sax doon nañ gën a ras kii bi waaw dama leen nañ xoddu xeer yi rek waaw mu yem waaw waaye affaire bu yaatu bopp waaw pour que sécurité ko day jafe day jafe waaw waaw xam naa li nga wax dégg nga waaw mais mu ne ma kon à la fin la ma waa ji ne kon gars yi léegi nañ def noonu ñu dominer ko waaw ñu wàcc ci kii moom gannaaw dugg na ci recensement bi rek amul problème waaw suñ première année waaw foofu lañ jeexalee waaw ci cercle boobu dañ ko gas bi ñu ko jotee dañ fa jot mooy mool spécial la moom waaw kaabal yi ñu seree bato yi waaw yu toll noonu waaw moom lañ ko fekk ñu ko sulaale ndeysaan waaw dégg nga ak yeneen bagage yu mool waaw waaw loolu ak benn saaru rab boo xam ne tey waaw dimension am waaw comme segg waaw la war a doon waaw suuraale ko moom waaw waaw su fekkee jamono boo xaj amoon na waaw si saari xaj yu mag yi maa ngi la la woon waaw waaw wala muy gaynde wala muy sekk daal waaw ñoom waaw dañ doon tabax waaw dañ doon ràbb waaw dañ doon tëgg waaw waaw affaire artisanat dañ ko doon def ñoom waaw ndax français yi ma gis fii waaw loolu tëgg la du ko man gis nga dëgg ngeer bële waaw boo ko xoolee waaw benn timis waaw timis boobu waaw une personne de femme lañ fa fekk waaw boo ko seetee xale la waaw ndax bracelet yi si ngay xool xam ne xale la am âge bi waaw waaw waaw. mais 12 bracelet lañ fekk si moom waaw ak benn collier bu ko dooree ndeysaan ak benn jara tànk waaw waaw xam naa doomi gërmi la waaw waaw kooku du n'importe qui waaw kooku moom léegi moom foofu lañ ko fekk biñ gasee 2 mètres jotuñ ko ma ne ko Augustin mu ne ma ne ko nañ laal côté bi ci la ma téel corde ma téye ñu natt mesure ba pare ñu mesuré 2 mètres dégg nga de ñu commencé ñu samp corde yi ñu commencé gas biñ gasee tuuti ma jot ko moo ko jotee ma ne ko Augustin jot naa affaire yi de mu daal di ñëw boobu ñun suñu dëggaan ba kii rek yenn gars yi da leen dàq maa moom rek ñu des ci corde waaw parce que day bañ ñu gis loolee waaw doxee leen ginnaaw ak itam liggéey bi dafa xaaju tey waaw waaw bëggul koo yàq du force waaw du doole de waaw boo ko def comme kuy gas dooro comme ça yooyu da ngay yàq lañ ko bàyyi da ngay décharger kii effectivement da nga koy yàq léegi nag ñun topp ko ba affaire bi carcasse bi génn waaw ci la def liggéeyam ba pare waaw door ko génne waaw ambale ko waaw léegi nag français la yow 12 loolu waaw ak benn njarab 5 yi 7 yi ak njarab ak bugg doore noonu la doon demee fii am na saaru lumière bu fi daan pël
période guddi dégg nga mais borom xam-xam rek ko gën di gis waaw fii am na ñëw fi xam gis nañ man at mi ñu ko exploité maag Augustin dem nañ Kaolack dimanche bi ñu si boobu minuit passé na bi ñëwee ba tollu foofu keroog loolu moo ñu taxaw sax dugg ci site waaw keroog torche yu bëri lañ fekk leeraay bi comme lampe ngor mu ne ma qu'est-ce que lii ma ne ko nañ dem ñu xool ko paab na ma ñeme nga ma ne ko waaw ñeme na ñu dem man maa jiitu mu topp sama kaw ba ñëwee ba nga xam ne toll nañ garab bu gàtt bi la lampe yëpp coupé ñu ñëw di nit muy nit tànk mën na ko doo gis tànk gis nga corde yi ñu fi sampoon ne bu subaa ñu koy liggéey yëpp dañu fekk ñu dagg dem ñu dagg ko yëpp waaw mais xam naa raw yi nag soxoru waaw soxor loolu fu téeméeraat nit ñaa ngi fiy ñëw te dafa mu fi dara waaw loolu gut fi kenn loolu moo tax ma xam ne dafa jaboot day nekk jaboot rek dafa jaboot day nekk ndax jaboot man rek fii su may liggéey danaa tëdd bu ma liggéey ba sonn dara moo fi fekk mais fii bu fekkee cosaan rek la Afrique fu ko fi gën a nekk cosaan amul ñu jógee ko fii ba cat si site yi rek la ñuy yëngatu waaye nee nañ ma site bii moom bu ko mel ñu ngi ko door a gis moom waaw dem na gis yu nganda nganda mais daal bii moom waaw te xam nga boo demee ci réewi tubaab bi yu si bëri fabrication la dañuy dem jëli fële dajalante waaw bii nag bii moom fi ñu ko liggéey mu ngi nii fi ñu ko samp mu ngi nii waaw original la li si des kay léegi nag tubaab bi ñu daan wax Moussé Moné waaw daan ànd ak benn nit ku ñuul bu ñu daan wax Benoît waaw ñoo fi jëkk ñëw waaw man sama fàttali ko man 1954 waaw waaw boo na xale laa waaw xam nga xale danay fàttaliku lu xam ne bu doyee mag sax du ko fàttaliku effectivement waaw waaw bi mu ko defee ñuy fii ñëw fii waaw di dal si sama baay boobu borom dëkk mooy Abdou Yacine Gueye waaw waaye Abdou Yacine Gueye boo ñëwaan xam ne da nga ñëw si turu nguur waaw ma ngay ko jël a booleet waaw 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 moo fii laa ne def fanaan waaw def yenn guddi alxames nag ba set da àjjuma guddi alxames moom lu weex rek la daan sol waaw lu weex dor waaw sànq yi dem si la daan tëdd sànq gu weex waaw waaw ñu daan dem di dikk waaw ba mu yàgg nag waaw ñu ne fii du fi ne lu ne ñu ni da wax waaw léegi nag Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop baxee ko Dakar waaw ñëw fi ànd ak Birane Maodo waaw Birane Maodo mu ngi loon chef de canton bu bi na sawa waaw mu ngi loon bàyyi Samba Oumane Touré waaw bi ñëwee ba nga xam ne jub nañ jaal mer lu mat juróom fukki meetar waaw mu ne ko Birane mu ne ko daa mu ne ko ay Birane fii daal ne ko fii ay nit ñi dee ne si biir waaw mu ne ko ah mu ne ko waaw waaw ñu daal da dugg biñ duggee mu daal da jël for benn këriñ waaw ñu foree këriñ bi mu ne ko Birane mu ne ko naa mu ne ko këriñ bi am na téeméeri at est-ce que garab gi waaw bi mu dundee dund na téeméeri at bi mu tëddee si suuf waaw bant boobu am na téeméeri at këriñ bi am na téeméeri at mu ñett téeméeri at mu wax ko si këriñ bi loolu Cheikh Anta yàgg naa am xam-xam de ñu waaw dugg wër seet waaw ñu dem ñuy gars yi da ñëw waaw boobu ñun suñ bàyyi ñoo laan gas yi nga ji gars yi da gas nii waaw ñoom daanañ gas si biit kii bi ci biti lañ leen gas si biti lañ daan gas buñ gasee si biti waaw wàqi daal da génn suuf si. wax génnee waaw am tabe waaw da ko jaara waaw da yóbbu mokkit boobu da yóbbu waaw ñu dem ba 1982 waaw beneen tubaab ñëw fi waaw kooku nag bi mu fi ñëwee waaw mu ne ko Abdou Yacine mu ne ko fii dafa sore Jaal Mbere waaw mu ne ko demal Caameen boo demee nga dal foofu waaw Caameen waaw ak fii benn waaw ñoo bokk baay waaw waaw sunu si jëngaan gay la waaw ak ma demba jëngaan caam waaw
soon si jangaan gay moo jur ngayeen ni ma dee ma jangaan caam moo jur Caameen caameen waaw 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 mu dalloo ko foofu si kër alaaji Aliou Bassi waaw moom nag muy dem bi mu demee nag di gas waaw da gas lu nag si biir waaw fi ñu njëkk a gas waaw leen gis juróom-ñaar fukki bopp est-ce que ñu ne kat dan ka lii loolu la waaw loolu nag bi ñu ko gasee ba pare nag da nga gis ku xam ne waaw ñu ngi ko jëm ay xeej mu deexaalee xeej yi maanaam dafa mel ni xeej ci xare la de waaw si xare waaw ñu ne nag si gëstu ñu ne fii mooy waaw këtu buur bi foofu boo fa demee waaw am na ñeenti kii yu ndaw yu ko wër yu ko wër yu yeneen ko wër wër ko léegi yu noonu mag yi waaw waaw gis nañ ko foofu nag mooy loon mooy këtu buur bi waaw ñu ne lu waral nit ñu bëri nii ñu ne boo ak boo jullit xamut waaw ñu ne boo buur bu deexee waaw waaw xarit yi waaw dagg yi mbokk yi yëpp fañ ko gunge moo waral bu deexee nit ñi bëri waaw waaw fa ñuy dee ànd ak moom deexaale waaw ñu sul leen waaw ñu dem si beneen bi gas fekk fa juróom-benn fukk est-ce que waaw ah te loolu moo si leen lekk nag waaw yàlla mbere na cosaan li dafa yàgg aha Abdou Yacine mii waaw yaayam ki ko jut waaw am na jamaano say mag ña waaw am na benn waay bu bay ko mi looyeen gi dëkk looyeen waaw mu santoon kii maa ngi fàtte sax mu santoon ati waay aha mu demoon na penku waaw sànku ji fa waaw sànku fa ba mu yàgg mu la ñib si bu nga ñib si na looyeen waaw mu ne ko waaw boo demee looyeen waaw dëkk bi leen dal nii de waaw siin nga yeen waaw am na fa xeer yu fa ne waaw su ngeen demee ba sa xeere waaw boo wéyee tuuti am na fa benn kii bu fa ne benn dundax bu fa ne nii waaw maanaam lu mel taataa waaw ay ratang fa waaw mu ne ko dama bëgg boo demee foofu waaw Yacine Dieng ngay ma koy baleel xajjuma waaw doo ko balee xajjuma bopp set waaw julli fa ñaar rakk waaw ñaanal ma waaw ñaanal fa sa bopp waaw xat bu def bu ko defee bu at mi dee waaw muy andil ko moolu fas jox ko ko waaw mooy boo demee si doj waaw mu nga nekkee côté nii waaw mu ne nii rawee daanaka yaakaar naa war naa jeex waaw waaw jeex na de waaw maa mu ngoo foofu la waaw ah boobu de bërëbu siyaar la waaw baax de jaare mel na si cosaanam waaw kenn mosu faa tiit waaw kenn mosu faa amee jinne waaw kenn mosu fa jaan kenn mosu faa teen dafa lëndëmoon waaye waaw fu baax la woon waaw doo fa tiit jinne du la fa jàpp waaw dara du la fa jàpp waaw waaw si jaal mbere googu itam si cosaan waaw maam Biraan Njaayo waaw nga dëkk Tenpal waaye nga yeen ngir dëkkoon waaw jaal mbere foofu bu mooy bàyyi heure lolli waaw heure ngasam gerte waaw bi Serigne Touba gaañoo waaw foofu la ko fa piquet waxee na ko waaw Serigne Touba gaañu na waaw loolu baatin la waaw baatin la waaw mu toog mu ne piquet ba mu sabee daal waaw la waaxu rek ñëw si maam juga looli fii bi mu ñëw ne ko juga looli mu ne ko mu ne ko seen Serigne gaañu na mu ne ko nga ne mu ne ko loolu jaax mu piquet mi li ma wax seen Serigne gaañu na pekes mi mooy lan am piquet peket waaw piquet mooy picc yu mag yi nekk si kër yi nekk si kër yi piquet peket waaw waaw pitax waaw man damay bawol wolofu bawol laa xam ngoo moo tax léeg-léeg Saalum Saalum ba seen kii waat du ma ko pitax boobu nag waaw moo wax maam Birane Ndiaye si baatin waaw boo ko daal si sab bi waaw la yëg ne daal Serigne Touba gaañu na si yoor waaw mu bàyyi ko foofa ñëw fii si maam jóge na ko jóge loole mu ne ko mu ne ko li ma pitax bi wax du dëj mu Serigne Touba gaañu na mu ne ko nga ne mu ne ko Serigne Touba gaañu na waaw est-ce que li baatin dëgg la moom ba tey itam jaal mbere waaw tubaab boobu may laa wax waaw moo fi feeñal koyal moo ne fay waaw koyal fa lañ liggéeyee jaal mbere waaw fa lañ liggéeyee xeer yi waaw koyal waaw carrière bi diggante moo foofu waaw 1 kilomètre la waaw léegi nag foofu lañ doon gasee xeer yi dagg xeer yi yett leen da ko xeet andi di ko andi waaw si gëstu waaw waaw ñu ne waaw xeer yu mag yi xam ne mën na ay 4 tonnes waaw ay 3 tonnes waaw na moo def ba ñëw fi ñu ne jamono yooyu waaw bant lañ daan xeet waaw di xeetee bant waaw teg ko nawet itam lañ ko daa andi waaw fukki nit tam ñoo ko daan diri fukki nit waaw léegi buñ diree 10 mètres waaw toog noppale ko del diri 10 mètres waaw toog noppale ko ba agsi ñu agsi gas dugal waaw waaw seen feem lañ daan def waaw amuñu woon xëy na jumtukaay yi jamono jumtukaay boobu waaye amoon nañu feem amoon nañ xelam loolu waaw te itam nit ñooñu waaw bokk ñoo ñun waaw nit ñooñu dañ guddoon te dañ rëy waaw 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 dayo bi wute woon na ci alxuraan am na ay nit ñuy wax aat
alxuraan mi ngi naan aat ak samut aat ak samut ay doomu aadama lañu ci booru am na Yemen ñu ñu fa sulli woon ñooñu bi ñu leen sullee bi ñu leen nattee ay nit toll woon dayo 10 mètres la waaw loolu alxuraan andi na ko mooy day dëggal li nga wax moom kay boo leen seetoon seen diggante xóo mi ak kii xel mi parce que mën na meetar xam nga tey fi mu toll man mii sama diggante oom ak sama diggante bi yee matul genn wàll mètre kon koo xamante ni boo sam mat na mètre kon kooku damay ñaar ci daanaka dafa ñaar si waaw kon dama ñaar ci kon kooku amoon na jëmu lool sax waaw loolee nag kon moom daal jamaanoon nawet daal lañ ko daan andi waaw lañ ko fi sampoon waaw waaw loolee xam-xam la kon nit ñooñee bu ñu leen dàqee aat yooyu ak samut yooyu amaana ñu am lu leen boole waaw man naa am yàgg na de lu jiitu ñetti junni xaata lu jiitu ñetti junni xaata dafa yàgg na waaw boo jullit amul dara boo jant lañ daan jaamu waaw boobu kéefara fi nekk waaw boobu kéefara fi nekk waaw maa ngi dalee ci président mooy président tout le Sénégal mooy suñ lépp mooy suñ ndeyjoor mooy suñ càmmoñ mooy suñ dimbal moom moo ñu mën a jàppale ndax olof mu ne feccum liir bu neexee day jaa tikki ca mbagg yi te mooy suñu yaay nañu jàppale bu ñu jàppale ñu dem man na maa ngi woo góor jigéen mag ndaw na ñëpp ñëw jàpp ci ñu bokk liggéey ndax lii suñ ko jëmalee mën na développer Sénégal te lii waroon na boo génnee boo duggee région Kaolack rek commencé jot image ndax fi turam ak ni mu mel dafa xaw a wuute te lii man yaakaar naa ne su ko tubaab moom konoon beneen affaire lay doon waaw waaye nañ ko jëmmal wala réseau ko ba mu rafet ñu mën koo jaay ku fi ñëw boo demee bëgg dellu soir soo amee sa xarit sa am di jàmm da nga ko defal fii mu ñëw seet lii bërëb bii ndax bëri na ñu fay ñëw barki démb rek moo ci mujj am na ku ma ne lii mosuma foog ne mu ngi Sénégal te loolu ñàkk image moo ko waral tey boo génnee Kaolack jëm ci territoire Gambie bi nii war nga foo toll di seet image am da nga xam ne tableau boo jot fono boo jot xam ne lii si ngeen la nekk te fii boo fi ñëw giddi da nga wut gidd ba sonn wala nga jël gidd fay ko mu toog ci sa oto ngeen ànd ba fii man am na ñoo xam ne damay dox di leen gis ñu wër site bi wala nit xaw ma téléphone na ma gis naa ay tubaab barab sangam site bi la ñu seet xam naa dañu kii xamante ñu fa toog ma dem jëli leen def naa ko fi 2 fois loolu nag dëgg na métti na mais nag loolu moo ànd ak njëriñ booy liggéey il faut nga sonn mais sonn bi yàlla am na njëriñ waaw ah sant naa leen gërëm naa leen ndax ñëw ngeen ci dal ak tey te it ku fi ñëw tànk kilifa ngeen dox waaw loolu maa ngi ciy kontaan di leen ci remercier bu baax a baax waaw sama numéro téléphone ku ko soxla 77 506 25 02 am naa crème 78 505 18 34 li si des kay li si manque mooy état li mu war a def defu ko état li may xaar wax naa ko Dakar wax ko Kaolack nañu defar route mu jógee national goudron bu ñuul xëpp mu ñëw siin ngeen lamp yi xotti ñëw ndox mi xotti ñëw lousement yi am salle au moins mën na recevoir 100 personnes ci biti dégg nga toilette yi normal ñu defeet fii saaru marché boo xam ne ni tey dëkk bi li ñuy liggéey ci wàllu lu demee ni artisanat nga dem toog foofu ku ñëw wisit bu génnee dem fekk la foofa lu mu soxla jënd ko dem ñu gis bopp li ci gisee bopp mooy ay américain bu jógee woon Amérique ñëw ci seen car doon ay touriste seet si li nekk fii bu ñëwee fekk noonu nga ko waxee loolu am fi tali bi am ñëw gi yomb bu ñëwee jigéen ñi ñii di jaay caaf ñii di jaay beñe même bant yi si nga jël laxas defar ko comme ça ru seet souvenir lay doon dafa orne ko ba mu normal jaay leen ko maa ngi doon wax góor gi naan ko di ngeen a toog ci or te xamu leen ko voilà jeex na or ngeen toog dina masa njëriñ la nag
bu ngeen guddee fan ngeen ko fekkee. xam nga fii Cheikh Amadou Tidiane war na. waaw moo tegoon xeer bu njëkk. waaw ci jamono nguuru Abdoulaye Wade. waaw la moom dafa yéeg ci réew mi rek exploité bi. waaw xam na njëriñ li waaw. waaw xam na njëriñ li waaw. léegi nag. waaw mais man. waaw Dakar jamono boobu commune amagul. waaw communauté rurale moom. waaw ma ànd ak PSN ñi dem foofu. waaw man ba duutu sekk foofu lañ doon defee réunion. waaw maison de la culture waaw. waaw maa leen mbir. waaw soo ko bëggee jaay. waaw il faut nga valoriser. il faut nga jëmmal ko waaw. waaw da koy jox jëmmal. boo ko aménagé ba mu rafet. waaw ah nit ñi sawar faa ñëw. nit sax bu defarul boppam kenn du ko bëgg. waaw. waaw comme sa bopp ñu doon. waaw. voilà loolu la l'islam site bi bu déwale ko Sénégal gépp déwale ko. waaw loolu nga wax nag. waaw site bi mën na koo yombal. waaw ndax dëkk bi fi mu nekk nii ñëw fi yombul. waaw maanaam dëkkam àll am na moroomi dëkki àllam yoo xamante ni waaw. chance bi ci dëkk bi dem dañ ko ci am ñoom. déedéet gisuñu fa njariñ lu fa tax nit ñi dem fa. déedéet waaye comme que nag site bi ngi fi. waaw site bi mooy woo nit ñi fii. waaw nit ñi fi woo nag ñooy tax loolu yomb. waaw. ñu ma sa ñëw nag. waaw parce que man am naa fi gan. bu ñëwee dal foofu. waaw jigéen ñi di leen toggal. di leen di fay. ah ci seen bopp. waaw buñ paree visité pare gis jigéen ñi jaay seen i affaire ñu dem jënd. ñu dem jënd. loolu mooy loolu koom-koom la day des ci réew. day des ci réew. dina am réew mi yëpp. dina am nag faaw mu am. day xoolal fan man fii waaw nga dem di ko fa bàyyi. ëpp naa dem. waaw li tubaab nag élément incontournable nga ci. waaw ndaxte da ngaa fekkee waaw fa mu tàmbalee. waaw lii ñuy def noonu nii. waaw li la filmé nga di ko wax. waaw day tas wër àdduna bi. waaw ka toog Amérique waaw am yéene ñëw fii te mënut a ñëw déglu ko dañ ko koy tekkil ñun ci anglais tekkil ko ci français ak làkk bu mu dégg bu boobaa moom bu ñëwee fii dina ne kat lii man bu ma ci jotee kii moo tax ma jot si. te kii dafa am lu mu fekkee li mu fekkee mooy ba ñu ñëw Cheikh Anta Diop mi nga wax àdduna bépp ko xam dox ci caaxaan borom xam-xam yépp ndaw nañ ko ba mu ñëwee yow fekke nga ñoom Tilmans seen tur xam nañ leen bi ñëwee di gas fekk nag da ngaa bokk ca ñi doon gas ba ñu gasee lañ fa génne xam nga ko lii fi nekk tey yaa ko mën a nettali gu wér damaa dégg damaa fekke mu wute na yow da ngaa fekke di nga fekke ngay nettali war dañoo ñaan nga gudd fan boo guddee fan njariñ di nga ko fekk incha allah rabbi waaye dina ñëw de lii man maa la ko wax te lambaay lu mel ni am na fa waaye duy xeer ay mbanaara fa nekk loolu tamit cosaan la cosaan la waaw loolee xëy na noonu Sénégal dañoo néew doole moo tax nguur gi joxu ko ak ñi ci war waaye tubaab bi lu gën a néew lii buñ ko amee dañ koy mandargaal di jóge fu nekk nag di ko seet si def fa lañ ko war a def gone yi bu ñu waree jàng école ñu andi leen won leen ko touristes yi bu ñëwee du jël seen i kaar ñëw dal ñu loger leen jigéen ñu toggal leen ñu lekk bu ñuy dem bàyyi fi seenam koom loolu mooy dundal dëkk bi te loolu faaw mu am àdduna day dox day dox waaye incha allah loolu xibaar yi jaar ci antenne bi te lii date bi 3001 la boobu yonte yàlla saa ñëwagul benn prophète amul waaw boobu diine wàccagul waaw diine wàccagul xam nga loolu yéeme 3001 li nekk fii bu ñu ko toppee mu dem ci Égypte bu njëkk ga voilà jeex na pharaon yi ñoom Firawna waaw la ñu bàyyiwul Égypte bu njëkk ga lii nii di jeexital na ci jeexital la ci waaw ñu gëstu nag ci wàllu boor loolu moom seen liggéey xam nga ñoom dañoo wax sax ñu ne maanaam fu ne nit ñi waaw comme ministre de tourisme ñëw na fi waaw ministre de la culture ñëw na fi waaw dégg nga waaw léegi nag dafa am ñu ne dañ fi bëgg a liggéey saaru campement waaw def fi restaurant waaw boutique waaw def fi toilette waaw defaraat musée bi waaw daaw Abdoulaye Diop waaw ñëw na fi waaw période loolu waaw bu ñëwee dama ko téye ci loxo nañ dem waaw boo feebaree waaw gis médecin waaw da nga ko war a weer effectivement na ko xamal ko na ko dama feebar non ma ne ko man nañ demoon la sama feebar waaw ñu dugg ci ma ubbi musée bi ñu dugg ci noonu xoolal waaw lu mel waaw dafa phrase waaw lii ku fi taw xam ne phrase la nañ dugg ci biir waaw ñu dugg ci biir ma ne ko xool waaw gàcce lañ dégg nga ma ne ko xoolal toilette waaw bi ñu ko liggéey waaw dose bi lañ liggéey sangookaay bi defar waaw waaw te fi nga yendu xoolal man fii mu ne ma ne ko bu gan ñëwee te yéen bu ngeen ñëwee fu ngeen a toog ci xeer ban sees laa leen di jox bu ngeen ñëwoon jógee Kédougou wala ngeen jógee Dakar wala ngeen jógee Saint-Louis wala Tamba bu ngeen ñëwee fi bëgg fu ngeen reposé fu ngeen booba si yonente yàlla Iisaa ñëwagul yonente yàlla Muhammad waxi noppi
boobu kéefar fi nekk kon aduna yàgg na yàgg na de lii tamit loolu seede la ci yàgg nañ nit ñi yàgg nañ fee ñëw nag waaye day ba teegi njëriñ pour njëriñ man de 1954 bi ma def ko ne ma xaamee ko ba léegi waaw gisaguma fi daal njëriñ li fi indi dañ ñëw daal wax waaw def dem boo guddee fan ni nga ko fekkee bi ñuy ñëw ci yoon wi moom laa wax sama papa ji ma naan ko yéen ci or ngeen toog waaye amaana gisagu leen njëriñ waaw ndax du ma la weddi si loolu ndax kii officier ki xam ne moo jiite woon tubaab bi mu doon nit ku ñu de borom xam-xam waaw bu gaayee gasaan dañ fekk dañ am na nit ku xam ne fekkoon nañ si moom lu mat fukki lam ak ñaar talam yooyu noonu or la ndax bu ko kii bi laalee tukki laalee da ngaa gis mu xokk cor te lam bi fi mu tëdd nii laay mel ni xobu garab bi laay mel dafay wert bu ko defee gars yi jël nañ fi lu ne de lu ne moom jëlee nañ ko fi waaw fii nag mooy jàll mbere fii mooy koyal fee mooy beneen jàll mbere am na beneen jàll mbere bu nekk fële waaw foofu itam am nañu fa daan dem soo ko seetlu na jàll mbere la ko dalee ñoom mbaato yoon la def sa gannaaw kër Aliou Diop sa xarfu ba la ko fa dalee boo fa toppee jaar ni ba ngay dikk fii da nga gis dëkk ba am ay xeer noonu lañ ko toppee nag noonu la xawee ni jaan ngayan jaar pasi ngayan dem génji dem gunkuru xeer yooyu noonu la dem ba ngay dem biir Gàmbi ba ngay dem si jàll mbere gu mag bu nekk foofu waaw noonu la benn yoon la waaw kon maanaam ñooñee rek ñooy dox rek waaw benn yoon di lawal seen aada ak seen cosaan fii ñu def fi ñaari kii fii ñu def fi ñett fii ñu dem ba yàgg ñu def fi lu mat gën a bari waaw bii nag si na nañ si adduna bi nañ moo fi ëpp mooy bi gën a mag bi waaw mooy bi gën a mag si siin nga yen mooy bi gën a mag mooy bi gën a mag waaw loolu de laa si xam waaw loolu day xam-xam bu yaatu la mën naa la ko xam bu yaatu la ñu ngi lay sant di la gërëm li nga def lu am solo la waaye yàlla na yàlla defal ngeen gudd fan amiin bu ngeen guddee fan di ngeen fekk njëriñ la yaakaar naa ko ndax njëriñ a ngi ci kanam bu ko yàlla namu tamit seen doom yi dinañ ko fekk incha allah rabbi waaw ndax maa ngi lañ fi dañ toppoon ñun liñ toppoon moo ëpp moo gën a am njëriñ da ma ñu toppoon waaw saa bu àdduna doxee ba gën a sori rek leneen nag gën cee feeñaat te loolee faw njëriñ li ñu fekk ko waaye ñu ngi leen di sant di leen man baax na ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay bi nga ànd ak jaañ mi de sama gàmmo di nga bëgg a ñëwee gàmmo tooñante ngeen effectivement loolu lay Sénégal bokk te itam ki mooy denc ñoo sama mbokk la waaw sa mbokk la baayam ak moom ñoo bokk waaw alhamdulilah loolu mbokk la loolu mbokk la moo tax may ko koy laaj effectivement ñëpp bokk yow benn la loolu baax la ñëpp benn la man mi Bawol laa jógee Bawol tey ma nekk si di gëstu lii rek waaw gëstu moom baax na de gëstu moom baax na baax jërëjëf ñu ngi sant bu baax tey 28 février 2021 au village de Sine Ngayène pour découvrir le site préhistorique, les mégalithes de Sine Ngayène. Nous avons recueilli le témoignage de monsieur Fatli Massoutouri. Aladji Mbaye Diarra Gaye. Aladji Mbaye Diarra Gaye, un autochtone de ce village-là, indigène. Merci beaucoup. Aladji Gaye, nga xam ne moom mooy wattu bërëb bi di bërëbu cosaan nekk na koo xamante ni wax dëgg yàlla ak laa biram foo ko natt weesu na ko ndax xaalis bàyyi ko fi mu nekk day liggéey te yàlla tax yàlla moom nag tax muy liggéey yàlla koy feel boppam wax nañu nag tawatam mooy bërëb bi maanaam dafa mel ni fulaaluñ ko àq bi ñu ko war a jox joxuñu ko loolu nag càmm gi muy maanaam nguur gi seen wàll la ñoo ko war a def ndax kenn mu leen ko defal ay réew am nañu béréb yu mel nii jëmmal leen nit du jóge fu nekk di fa dem di fay xaalis bu dul jeex di fa dem di ko seet si kon ñun Sénégal bu ñu yàlla xéwalee lu mel nii am koo xamante ni ba nu koy gas fekkee na ko bokk ca gas ba Cheikh Anta Diop moom yàlla na ko yàlla fayal bu muy ñëw fii fekkee na ko moom bu lay nettali lu ne damaa dégg danaan la damaa fekkee lii la ñu def nii la ñu def kii laa ko àndaloon tudd na fi Cheikh Anta Diop tudd na fi Guy Tilmans ak ñeneen ak ñeneen kon kooku wax dëgg yàlla trésor la dañu koy ñaanal yàlla mu guddal aw fanam wéral ko ndaxte lii mu xam kat bu fi jógee amaana day kenn dootuñu ko mën a nettali wala boobu keneen ku nu koy nettali tamit da nga naan élage kat moomu ko waxoon te élage moo fekkee woon kon que yàlla defal na nu moom mi ngi dund wax dëgg yàlla nu profité ci dundam gii
jox ko lii àqam jox béréb bi lii àqam jox dëkk bi lii àqam loolu ndamal Sénégal lay doon kon daal lii dañu bëggoon a jottali képp ku ko dégg nga xamee ko noonu tey di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février 2021 dañu ñëw fii ci Sine Ngayène dañuy fekk El Hadj Gaye nga xamante ni mooy conservateur du site historique de Sine Ngayène. Ce tour nous a permis de faire une découverte historique sur le site mégalithique qui renferme des sépultures de l'époque préhistorique presque, parce que ce sont des sites qui ont plus de 3000 ans d'âge, bien avant Jésus-Christ, bien avant des religions révélées. Donc, ce patrimoine historique-là doit être valorisé par l'État du Sénégal, mais par aussi toutes les personnes intéressées par la recherche historique. En effet, ce site-là est dépourvu d'infrastructures. La route qui mène vers ici, elle est inexistante pratiquement, elle est impraticable. Le village ne dispose pas d'électricité, encore moins d'eau. Alors que ça, c'est un minimum pour développer une localité. Aujourd'hui, les touristes devraient pouvoir venir ici, faire des visites, faire des sorties pédagogiques pour les étudiants, des sorties pédagogiques pour les élèves des lycées et collèges. Mais ceci nécessite au préalable qu'il y ait un site d'accueil, c'est-à-dire un campement d'accueil par exemple, un hôtel pour héberger les visiteurs, des restaurants pour se restaurer, un espace commercial où les femmes du village pourraient venir vendre leurs objets, des bijoux, des souvenirs. Tout ça, ça mettrait effectivement en avant le village, c'est ce qu'on appelle le développement territorial. Le développement territorial doit commencer effectivement par l'exploitation des ressources naturelles, des ressources endogènes. Et ceci passe nécessairement par la valorisation du site, qui passe aussi par donner de l'intérêt aussi, mais aussi donner au conservateur de ce site qui est El Hadj Gaye le minimum vital pour faire son travail. Il n'est pas payé, il fait bénévolement. Donc c'est tout à son honneur. Donc nous le remercions énormément de nous avoir accueillis aujourd'hui sur le site mégalithique de Sine Ngayène. Nous sommes le 28 février 2021. Mamadou Diouf à la parole, accompagné de Sayer Diagne, Youssou Diagne, de l'Académie Wolof.